di seen lii nga xam ne mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàpp nañu si liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saabu si mam. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare à travers site bii nga xam ne mooy Ndiéné Média TV di site boo xam ni dañuy jàppale ci liggéey bi ñuy liggéeyal maam Cheikh Issa Diène tey ji yàlla dogal ñu ñëw ci pàkk bu tedd bii di pàkkub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène dongay laxasaay ànd ak waa dëkk bi ñu di ci fàttaliku jëmm ju tedd jooju di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène yàlla dogal it ñu nekk fii ci waañ wi sëñ Bara Niang mi nga xam ne bokk na ci programme liggéey bi waaye feggoo ak sëñ Ibrahima Diène mi nga xamante ni si mooy jëwriñu liggéey bi kon dañuy bàyyi sëñ Bara Niang mu dikkal ñu ci programme liggéey bi. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dalin sëñ Mokhtar laaj nga ma lu ma sawar a tontu muy pàkk bu tedd bii nga xam ne mooy pàkk bu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène nga xam ne doo ngay tërbiye ñoo fi nekkoon daan tërbiye ba yàlla dogal ñu bëree bëri wàcc ñu ko waat di xañtu dëkk bi tax ñuy def cantuk sëñ Bara Diène ànd koog waa dëkk bi ñëpp nag ba loolu amee ñu jàpp ko tey jii le 8 janvier tey jii ñu nekk si waañ wi mi ngi tàmbali démb ba tey jii wax dëgg yàlla fekk na nit ñi nga xam ne ñooy gone dëkk bi ak waa dëkk bi ñëpp ak jigéen ñi si njiitu lu Njooma Ñas lépp lu fa war a taxaw rek taxaw nañ ko avant ñuy ñëw ba dëkk bi lépp loo xam ne yàlla dogal na war nañ ko fi def it taxaw nañ ko avant ñuy ñëw boobaa léegi nag ñun ñëpp ñu am pësteef nekk si waañ wi taxaw ko taxaw bu am solo ndax démb lañ ko tàmbali ñëw commencé waat togg añ yi macha allah togg reer yi lépp jaar si yoon ñu xëyaat ñëw ne si pomme de terre bi ak soble bi ànd koog waa dëkk bi ñëpp. ak dong yi ñëpp ne si xolli pomme de terre beeg soble bi nii si lañ nekk nii fas yéene nekk si añ yi daanaka lee mu noppi bu ñu noppee fas yéene taxawal li nga xam ne mooy jubli si reer bi ñëpp ànd si Pastef ndax kenn ku ne ba nga ñëwee amatoo fenn foo jëm lul fas yéene nekk si liggéey bi rek fas ko yéene ànd ak waa dëkk bi ak dong yi ñëpp kon fas yéene sont niñ ko bëggee kon ñu ngi digluwaat ay kàddu. jërëjëf sëñ Bara mu mel ni kàddu yi am na solo ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax mu mel ni ginnaaw bu ñu xewloo ci xewal yi ba pare ginnaaw takkusaan am na lu war a xew bi waaw kon bu ñu xewloo ba pare ginnaaw takkusaan danoo fas yéene ubbi jumaa ji nga xam ne moom lañ doon liggéey ak it siyaar Serigne Abdou Kawe Diène mi nga xam ni moo fi taxawaay jotaayu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène mi ngi fii si biir kees gi muy Serigne Abdou Kawe Diène di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak kilifa yi ñëpp bu yàlla dogalee bu ñu xewloo bu noppi 5 heures lañ ubbi jumaa ji ak boole ko siyaare sëñ Abdou Kawe Diène comme nañ ko daan defee rek dañ ko fas yéene defee. jërëjëf sëñ Bara mu mel ne am solo kon xam naa da nga jox sëñ maam góor sëñ Ibrahima Diène kàddu gi rek bu ko defee mu ñëwal ñu ci dunduk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène ak fàttaliku waaju baax lan la ci nit mën a jëriñoo. waaw a'uuzu billahi mina seytaani rajim laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim Serigne Ndiaga Sarr ñu ngi leen di nuyu yaa ngi ñi nga àndal personnel bépp di leen nuyu ci kàdduk daayira bi muy daayiratu takk der bu Touba Ndiéné Ndioum bokk na ci ñi nga xam ne ñoo seq daayira bi muy tërbiyee Cheikh Mouhamadou Lamine Diène yi ak tërbiyee Cheikh Youssou Diène yi moom Cheikh Issa ak tërbiyee Cheikh Mbacke Diène yi moom Serigne Bara Diène mi nga xam ne moom lañ duppee bis bi tey jii ñu bëggantee sànni ay kaddu yoo xam ni kaddu yu mbégte la kaddu yu sant la kaddu yu ñaan la ndax barab bi ku tedd ki daf ko bokk ci foo xam ni da cee aman yaakaar fàggu ko ngir di fi liggéeyal lu mu yóbbu kër Serigne Touba loolu rek moo ko fi indi woon ak yar njaboot gi yàlla dogal nag suñ borom it dimbali ko muy boromub cër defar fi ay góor yàlla yu bari tërbiyee leen fii ba ñu jóge fi ñoom itam mën a tërbiyee ñeneen barab bi kon man nga ni barabub defarukaay la barabub ñaanukaay la barabub santukaay la kon nag ñi ngi sant ñi ngi ñaan tey sant waa waañu bu baax a baax muy waa daayira Touba ca kanam ñu ànd ko jigéen nit njiital soxna Ndiome Niass ànd ak jigéen soxna
Ndey Diba di sant ñëpp rek di gërëm ñëpp fii nag mbirum tërbiya lañ fi tuddee waaye yàlla dafa dogal tey ñi nga xam si ni ay tërbiya lañ ak ñi nga xam si ni ay taalibe lañ ñëpp dañoo takkoo xam ni ñoo bokk lu ñuy wut bokk lu ñuy bëgg bokk lu ñuy bañ kon nag Serigne Touba mi nga xam ne moo yor ndimbal yàlla nañ dimbalil boppam sant nañu bu baax wax dëgg xiiwal yéetim na ko Serigne Bara ña ngi waxee rek nagari démb la woon ba tey ji ñi ngi ceeni ba tey fii lan toll personnel bépp ñëw jàpp ci kon nag ñi ngi sant ñi ngi gërëm dëkk bi nag Touba Ndiéné Ndioum yàlla dafa dogal bi nga xamee ni Serigne bi sanc na ko yàlla dogal sama loxoy waajur ci la ko teg muy Serigne Mokhtar Diène sama baay bi mu fi nekkee ba ni mu demee Touba mu teg ko ci loxol rakkam di sun baay Serigne Djibi Diène bi mu fi Serigne Djibi Diène bàyyi ko ñu jox ko Serigne Abdou Diop Sadikh bi fi Serigne Abdou Diop Sadikh jógee ñu teg ko ci loxoy Serigne Ousmane Diba yàlla na fi yàgg suñu kanam te wér ñi ngi siyaare bu baax ñi ngi siyaare ñëpp bàyyiwuñu kenn tey ñaan sunu borom defal na ci saadatu daaray ni ci barke Serigne Touba ni ko Serigne bi ñaane woon rek yal nan sun borom defal nu loolu muy bi hurmatil xaasimi summa taahiri safi sawahiri yam la maayiri Serigne bi yal nan fàggul saahir fàggul nu baatin ndax yegg nañ jamono joo xamante ni bii ni ñaan kese moo na ci tax a mën a génn waaye du leneen ndax fi mu nekk fi jamono yegg tar na mbay mi ku ne xam na ni yombatul ci saahir sàmm gi ku ne xam na jafe-jafe yi ci am yombatul tey kuy borom ak njaboot sa xel du dal ndax gis nga géej gi ak mbëkk mi nit ñi ña nga cay dem ñenn ñi buñ demee ba yegg dañu am jafe-jafe ñenn ñi nañ deeni woon na lay gaawewuñu muy situation yoo xam ne yu doy waar la suñu borom a ko fi wàcce kon nag liñ ci mën a génne rek mooy duwaaw kon ñu ngi ñaan sëriñ bi nanu ñaanal ba yooyu yëpp suñu borom indil nu jàmm ak salaam ci lu bokkul ak yeneen ni fitna nde adduna sax ku fi nekk moom faaw di nga kër yi di nga sonn waaye daal suñu borom defal nu dal defal nu saahir defal nu baatin wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëñ Ibrahima Diène ci kaddu yu am solo yi muy jëwri ni daayira bi ñu ngi koy ñaanal suñu borom moom it guddalu fanam te wéral ko di ko ñaanal mboolem dongo yi ak waa dëkk bi ñu yàgg taxaw bis bi ñu yàgg fee ñëw yàgg leen fee fekk à travers site bi nga xam ne ci mooy Ndiéné Média TV di ñu jàppale ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu liggéeyal Mame Cheikh Issa Diène jërë ngeen jëf. di seen lii nga xam ne mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàppale ñu si liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja Mame Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saab si Mame